ca gaal gaa ngay dem gaal gaa ngay mbolli Gris Gala ngay dem Gris ngay dem ca gaal ga Gris ngay dem ca gaal ga Gris Gala ngay dem ca gaal ga ndeysaan waaw waaw Gris ngay dem Gris ngay dem ndeysaan Gris ngi noonu ndeysaan ca gaal ga ànd ak i mbokkam ab lébu la ndeysaan lébu bu yéegee gaal wàcc na lébu bu jaaree si ndox wàcc na waaye sa dëgg-dëgg loo mënti xam lambu cosaan la lambu cosaan la lambu lépp aar la oh géej gi nu ñu yaatoo lu dul gaal du ca daw way woowu am na solo la ca maam sa doo koy jël Gris ngay jow gaal ga Gris Gala ngay jow gaal gi Gris Gala ngay jow Gris ngay jow ma ngay jow gaal ga magi ñam bu lekkul lee lekk lële surtout rek daawul baa ngi nii surtout maam ñare baa ngi nii alam lébu waaw Gris
mu topp ñu ñaan jàmm te di ko sàkku ci yéen saa su ne comme ki nga xamante ne mooy Alaaji Fallou Ndiaye borom Ndiaye production moo organisé bés bu rëy grand combat bi nar a dox ci diggante Diop 2 ak ki nga xamante ne mooy Mor Kankang waaye combat bi nga xamante ne moo ñu fi indi tey mooy combat bi ñu ñor gonek Yoff gi gonek Ngor gi gonek pencub Lébu yëpp tey jii nii dundaloo nañu ambiance dundaloo ñu li nga xamante ne mooy cosaanu Lébu ci biir ndox mi ñi daawul woon tiit sax tiit nañu bi boto bi xawee kii dégg naa idi muy laaj Jules waaye Birigal nga jëm ci bés te ñu fekk la ci say biiri mbokk lan moo waral tey jii nii soit boobu ak lan ngay wax ñi nga xamante ne tey jii nii ñoo la teewal tey. waaw auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw bu ñu sant yàlla julli Yonent bi di sant suñu ñaari waajur waaw di jéggalu tamit ci biir ba waaw ñu ngi jéggalu dëkkandoo yëpp waaw xam nga di nuyu ahlu village bi yëpp waaw du nuyu waa Ngor yëpp di wax kontaan nañ bu baax a baax a baax wàññil waaw parce que lii sas la quoi wax dëgg yàlla nga woote ñu wuy si la rek sas la quoi parce que woote ñu wuy si la yombut mën nga loué chaise mën nga loué matériel mën nga loué yëpp mais ay nit kenn mënu leen loué dëgg la kon sant yàlla quoi fii ak taalibe rek nga fi mën a jaay mu saf ñëpp kon xam nga rek loolu lañ ci sax nekk si rek ba fi ñu bëggee li ñu teg ñu bër suñu borom yegg lañ fi incha allah ngay waaj combat ba mu des 4 jours nga woote open press lan nga ci jublu parce que dañ koo namoon parce que programme nañ ko fii xam nga rek biñ programmé suñu borom dogal ñu nangu dogal yi xam nga rek annulé ko ñu amaat combat tamit daa war tamit ñu biisaat ko si parce que lii dafa bokk si lii xam te ne mooy dundal culture parce que ñun fu ñu taxaw rek lébu bi la ñuy représenté di woo tund lébu yëpp nag si combat bi le 22 incha allah ñëpp ñëw incha allah ñu ambiance incha allah dem suñu borom lañu dem incha allah lii da ngeen ko namoon mais nga jëm ci bés ba nga xamante ni ñëpp nee nañ sa ndaataango ngay bëreel nga tàmm di bëre combat yu yàgg combat yu metti am ay kaawoo waa ji ne la ñi nga doon bëreel di leen dóor ñuy daanu man bokkuma ci waaw ñaari góor bu ñu taxawee nit ku naan ragalu ma la rek am na lu muy sóor si yow comme comme mu ngi sóor loolu noonu si man bés boobaa na ma xaar rek incha allah man ma jaar incha allah pourquoi nga bëgg mu xaar la
waaw comme que dana man mooy loolu na taxaw xaar ma rek liñ fay def incha allah maa ko fay def. mooy loolu kañ taxul ñuy wax la mu la waxoon dégg nga ko to xam nga ko fan la wax ji yegg. non am na tontu yoo xam te ne jëf moo koy wane du lépp la ñuy wax bés boobaa incha allah li ñuy andi incha allah bu taxawee rek dina gis incha allah. à l'état actuel Brigueul pare na. waaw loolu dama lay bàyyi yow nga xoolal sa bopp rek. non man mënu maa gis. waaw parce que boo xoolee yow ni ñu def yii yëpp ak pare rek moo ko fi woon. parce que xam nga boobu léegi incha allah xam nga. man sama pare woon nii dina toog. def la ñuy waroon def yëpp incha allah la jënd incha allah dañuy dem jëlee rek andi incha allah. waaw nga fas yéene ànd ak say mbokk dem jàkkaarloog moom le 22 incha allah fële ca arène nationale arbitre génn seen diggante. waaw ka gën a entraîné rek gën a jël ay coono gën a def ci làmb yi rek yàlla na ko suñu borom may tam. lan ngay wax say supporters ak ñi nga xamante ne tey jii nii yaakaar nañu ne Brigueul war na leen indil ndam. non man yàlla bu yàlla tas yaakaar mais li ñu entraîné ndam rek moo ñu war incha allah di ñaanal tamit kulluxum ñi am combat si équipe bi yëpp suñu borom may leen ndam. ñu ngi waajal Feugeula aussi di ko ñaanal yàlla bu baax a baax suñu borom may ko ndam Fils Dey aussi di ko ñaanal bu baax moom la 25 bi lay bëri suñu borom may ko ndam lu kawe njortam di ñaanal aussi tamit Siteu bu Ngor le 12 janvier incha allah am na combat Xeeru Ngor numéro 2 aussi am na combat mais amagul ndam di leen ñaanal ñoom ñëpp ndam ñi amagul combat si équipe bi suñu borom may leen combat incha allah. promoteur bi tëgg combat bi nee na billet 3000 rek la koy def ci côté mobilisation ak côté li nga xamante ne mooy jàppale Brigueul fan la ci toll. bu dee mbooloo ñun amuñu si xel ñaar mais li ñuy woo rek mooy autorité Ngor yi xam ne ñooy juddoo biir Ngor fii muy tànk sax laay wax Ngor Wakaam bi yox Almadi Trawo ñoom ñëpp képp kuy autorité dégg sa message bi rek ñu ngi lay woo ngir yàlla war suul xam nga rek lépp loo def rek si jeunesse bi nga ko defaat parce que ñun amuñu ay moyens suñu bopp ñun duñu def lu sàkk xam nga rek di ñaan encore une fois parce que mbooloo mi yëpp il faut xam nga rek ay moyens quoi wax dëgg yàlla parce que fii ni ñu préparé làmb daa métti trop yaa ngi gën a xam Pikine dañoo xaw a sori moo tax loué carré jinday bii xam nga yooyu yëpp day xaw a compliqué quoi mais ñu ngi owaat autorité yi Ngor yëpp di owaat diaspora bi aussi ñoom ñëpp ñu ngi leen woo ñu ñëw jàpp si combat bi xam nga rek affaire yi yembagul mais ñu ngi leen woo ñoom ñëpp 4 jours moo si des 3 jours ñoom ñëpp ñu ngi leen woo ñoom ñëpp ñëw jàpp si combat bi incha allah adversaire bi ngay bëreel dafa xaw a méngoog ñaari adversaire yi nga mujjee bëreel loolu lan la def. waaw man Pikine dama faa saisé comme que nee na man bu mu duggee Pikine incha allah dama fa duggaat. Pikine incha allah naa fa jëlee roi des arènes incha allah. mairie lañ fa am Pikine mairie lañ fa am. Seydina Mouhamad jinne moom mën dëmm sax la wax moom jëmm. waaw ginaar nag ak téele mën nañoo toogandoo di for nii mais bu naaw jotee xam nañ ko war a naaw barki Seydina Mouhamad. dem entraîné gi jouru tabaski sax dafa dem entraîné gi nit ñi la ne ko yàpp mu dem entraîné gi kon kii amuñu la ñoo tudd si moom Brigue demal jëli ka acca kuy naawoon neex a sànni supporters yi dégg nga li ñu wax ñu ne jouru tabaski sax entraîné na ko waa ji li mu waxoon dafa mel ni moo ñëw de mosoo am combat bu toll nii non du affaire de combat bu toll nii man c'est que balaa lamb sax damaa doon sportif xam nga sport doo xaar ba am lamb di entraîné ñun chaque moment dañ ci nekk parce que ñun bëgg ñu baisse de forme quoi wala jël ay affaire di yokk ay volume ñun dañoo bëgg di entraîné progressivement xam nga rek volume bi di ñëw naturellement quoi wax dëgg yàlla am na benn message bu nga xam te ne dama ko fàtte woon laa si te moom laa waroon commencé di ñaanal Xeeru Ngor numéro 1 waaw fa mu tëdd du place am quoi wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal yàlla mu jóge fa na mu gën a gaawee autorité Ngor yi tamit nañ ko geesu quoi wax dëgg yàlla parce que ñi nekk képp ku yeewoo Ngor tamit te nekk foofu noonu ñu ngi lay ñaanal yàlla xam nga rek suñu borom génne la foofu amiin acca waaw loolu am na solo Xeeru Ngor doon nit ka nga xamante ne bokk na ci ñi gérer sécurité Ngor bi te gis nañ ni namm nañu ko te wéetal nañu te li mu fi bàyyi jamono ji ñu nekk insécurité bi bari na lool ci Ngor te bi mu fi nekkee loolu lépp amu fi woon suñu maam yi suñu yaay yi dañ doon yeewu fajar di dem di julli ji ak suñu papa yi léegi suñu papa yi pour ñu yeewu fajar dem julli ji sax dañuy xaw a am njàqare kon Xeeru Ngor ñu ngi koy ñaanal di ñaan képp ka nga xamante ne message bi dégg nga ko nga ñëw dimbali ñu ci jàppale ñu ki ak booleem détenu bi nga xamante ne nekk na ci ginnaaw am problème ak yoon rawatina Albarka Kayre ak ñeneen ak Xeeru Ngor gars yi taxawul leen mais Brigueul dañuy ñëwaat ba léegi ci bés bi ndax bés bi dafa nekk bés ba nga xamante ne ci yoonu làmb la làmb ji fan la war a mën a yóbbu waaw fi ma war a yóbbu damay bàyyi yéen ñi xam te ne yéen nekk si làmb ci yëngu si làmb xam nga rek bu boobaa après ngeen xool fa la ma war a yóbbu mais man li ñu ma sant mooy entraîné bëri daan kon waa ji moom du am dara day daanu waaw nu mu def day ñaax xanaa déggoo yaa dëggantaan nu noonu mu la def day ñaax bu bëri waa ji lu mu def day ñàkk waaw day ñaax loolu la yàlla dogal su ko defee ci doole bu ko defee si doole yow xool nga ñaari jëmm yoo xam nga ne man dooleem c'est depuis sa naissance depuis sa naissance doole yi teew bu ko tegee ci bëre
bu ko teg lu mu si mu ko teg ñaat man na ñëw rek incha allah taxaw rek na yor ñaari tànk ñaari loxo rek bu boobaa ñu jëflante ku gën a ñeme ku ëpp fit ku gën a soxla combat bi yàlla na suñu borom may ndam bu la ëppee mbokk papaay mbokk man mi juddoo si réew mi no recul no recul yaa ngi borom Cap Vert Idi loo wax gars yi nee nañ waa ji nee na ci doole la koy teg mbaa mu teg ko ci xam-xamu bëre nee na li muy bëre ak li ngay bëre du benn yow da ngay bennal te moom day jéggi di dem waaw ku dàq bëre ku dàq xeex ku dàq lépp yàlla ko suñu war a may ndam loolu koy daa jeex lay wax ku dàq xeex ku dàq bëre ku gën a daj ay coono ku gën a ñeme ku ëpp fit ku gën a soxla yàlla ko suñu borom may ndam loolu koy ñaan ko nangu la kon gars yi le 22 la incha allah fële ci arène nationale ni ngeen ñëwee fii nag bëgg naa suñuy génn fii na mel noonu mbaamu raw ko fuuf ndax convoi bi fii dama ko bëgg a jël taaral télé bi taaral image yi kon ni ngeen génnee tey ngir yàlla génnee leen noonu mafia 2 roues bi ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax a baax a baax Birigal Sa Touba tey li nga fecc non kenn xamul lan la Sa Lebu bi li mu fecc tey mooy loolu Birigal wooteel ñu dem waaw gannaaw loolu tamit xam nga rek di sant bu baax ñi nga xam te ne mooy staff bi quoi ci soo ba léegi ñu ngi woon fii xam nga rek di préparer yaatal xam nga rek géew bi moom yaatu lool ñu ngi leen gërëm bu baax a baax a baax di wax leen rek liggéey bi muy continuer incha allah le 22 incha allah xam nga rek ñu dem jëli incha allah rabbi quoi xam nga di gërëm Adrame sunu borom sunu màkkal Adoso Gayen borom tako sax kërëm yu neexi Gayen xam nga moom day jàpp si combat bi xam nga rek daa bàyyi liggéeyam tëj xam nga rek place am ñëw nekkal fii boobu ba léegi li ñu fi gis ñëpp muy taar moom la quoi grâce à jëmam quoi ñu ngi koy sant bu baax di sant staff bi yëpp di woo waa maire bi aussi muy Mama Gueye Ndiaye aussi ñu ngi koy woo bu baax a baax xam ne ne doomu Ngor ñoo xewle xam nga mu ñëw jàpp si combat yi xam nga rek jënd bi jënd loué carré parce que ñun soxlawuñu xaalis ñun nu booy amee xam nga rek ñëw massivement xam nga rek jël dugg si carré yi nekk en sécurité jël seen ay billets dem stade ñëw loolu rek lañ soxla ñun soxlawuñu dërëm bu jëm suñu poos parce que ñun lu ñu am dañ koy investir ci lamb ji ñun xaalisu lamb lekk guñu ko léegi nii wax dëgg yàlla ñun lu ñu am ci lamb ji lañ koy def barke alxuraan lamb ji day jeex sax ñu desaay bor loolu ngir bëgg rek moo tax te xam nañ ne ñun à l'avenir am nañ ci yaakaar te nit ki booy investir da ngay investir loo xam ne da nga koo gëm te ñun gëm nañ dañ ci lekk par la force bu dee bëri ak doole ak entraîné rek moo koy may barke suñu tubaab dañ ci lekk par la force parce que suñuy naw la rek fi ne waaw di woo waat waa Ngor yëpp képp kuy autorité bii Ngor fii maa ngi lay woo di xam nga rek di woo ati maa ngi koy woo bu baax a baax moom daa yàgg jàpp si combat yi dañ koy woo encore une fois mu ñëw jàpp si combat yi bu baax a baax a baax di woo ñëpp kulluxum xeebuñu kenn muy góor muy mag jigéen alsaan okola dañ koy gërëm bu baax a baax a baax moom mu combat taxawee xaaroon mu laaj ko moom su boppam moom may woo na ma booy kaay jël seen fi am kon kooku yéene na ma ko waaw wax dëgg yàlla te yàlla nañu yàlla dimbali rek bañ am mën ko fay bor te dañ koy ñaanal yàlla incha allah rabbi waaye di woo Tara aussi ñu ngi koy woo bu baax a baax di gërëm aussi waa écurie bi aussi parce que xam nga rek contact yi durant boobu léegi métti woon na trop di gërëm encore une fois péri bu jóg waaw tey si fajar rek si boppam barki suñu tubaab xam nga doon pas ba pare des ginnaaw di yow fajar di ñëw entraîné ndax ñun loolu yomb xam nga dañ koy gërëm bu baax a baax a baax moom doonatul sax entraîneur moom papa la doon parce que dañuy woo bu dul làmb sax xam nga rek du ñu teg si code kon kooku ñun amuñu fayam quoi di leen gërëm encore une fois yéen journalistes yi def déplacement ñëw bu fii xam nga pour jël image ñu ngi leen gërëm bu baax a baax di gërëm ñëpp di sant ñëpp ku ma limul rek xamal na ne xel moo fat mais incha allah lépp liy war staff dinañ def délégation ku ne ñu dugg ba si biir kër fëgg xam nga rek incha allah quoi wax dëgg yàlla ñëw sola xaar ñu le 22 ñu ñëw Pikine daw ñu daali démb daw ñu daali tey mosuñu daw daali Masaya adina la ragal ay gaay yoon yàlla la jaajëf ñu ne fort partout la tey Birikate yaa dëgër yaa wow mooy dañ maa bëgg